séminaire tay bi dafa bokk ci benn plan boo xam ni dañuy jàpp ni bi nga xam ni am nañu financement Union européenne pour ñu gën a yokk xam-xamu maire yi ak ñi nekk ci maire yi. tey am na fi presque booy xool juróom fukki conseils municipaux ñenn ñi ay président de commission lañ sax ñu ci bari yoo xam ne tey ñu ngi fi ñu tàggat leen tey ak suba ci affaire changement climatique affaire énergie durable ba nga xam ni ëllëg bu ñu demaatee ci seen i maire yi dinañ ko boole ci seen i xalaat dinañ ko boole ci seen i doxalin parce que loolu dafa nekk loo xam ne dafa soxal askan wi te dafa nekk aussi loo xam ni ci yenn manifestation yi dafay gaañ askan wi te ñoom askan wi lañ fi nekkal donc war nañ am ay jumtukaay yoo xam dinañ xam nan la ñuy mën a fexe dimbali askan wi. donc tàggat boobu nag jeexul dana am yeneen ni tàggat yoo xam ne dinañ ko def jëmale ko ci yéen même journalistes yi jëmale ko ci aussi ñi nga xam ne ñoom ñooy organisation de la société civile mais jëmale ko aussi ci même chef de service yi parce que ñoom ñëpp bëgg nañ leen tàggat daal ba nga xam ne acteurs yi ci ëpp solo ci territoire bi ci gox bi dinañ comprendre affaire changement climatique mais aussi dinañ mën a xam bu baax njariñu lu ñuy wax énergie durable.